ndëppal buur ba noppi ba liggéey ko ba mu sotti war koo teg ci boppam war koo toogloo ci chaise bi mu yilif réew mi kii ñëw tax na mu ñàkk loolu mu denc loolu ci xolam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni nga xam ne noonu la mën a yoree adduna xel mi ko suñu borom jox ba mu ñëwee mu bind li tubaab yi wax le pacte de Médine pacte Médine sallallahu alayhi wasallam daf cee dajale lépp loo xam ne mooy atte ab état maanaam constitution la constitution boo xam ne régir na yahood yi ak jullit ñi ak naafeq yi définir na seeni xaq ak seeni warugar maanaam droit yeeg devoir yi saxal na atte bépp xew-xew bu war a xew ak fa ñuy dellu benn muy lu dëgëral communauté bi ñaar mbokkale gi mu mbokkale képp koo xam ne ci waa muhaajiroona yi mooy ñi gàddaaye màkk ànd ak moom mu sàkk kenn koo xam ne daf lay mbokkaleeg moom ngeen raw ñaar ñu bokk ndey ak baay ci waa Madina bu ko defee tax na waa Makka ñi jóge seen dëkk ñëw ci dëkku jaambur nekkuñu ñu tumuranke nekkuñu doxandéem ndax kenn ku ci nekk yonent bi sàkkal na la mbokk moo xam ne yéen raw ñu bokk ndey ak baay mu boole leen ngeen di benn loolu gën a dëgëralati communauté bi boole constitution bi maanaam pacte de Médine bi nga xam ne moom la yonent bi saxal waaye ba tey lépp sottiwul ndax yahud yi gis nañ ne benn yonent bi ñu seenu woon ne ci ñoom lay bokkul ci ñoom arab la te ñoom dañoo xeeboon démb bërki démb arab yi ñaareel bi yonent bi ñu jàppoon ne ñoom lay collaborer ñoom lay jiital ci mbir yi teg yépp ci seen loxo defu ko dafa nekk nit ku mat koo xam ne ñi mu àndaloon démb bërki démb ba jàngal leen ba ñu gën a xam bu amoon ku ñuy teg mbir yi ci loxoom ci ñooñu lay doon waaye tegul ci loxo kenn mbir yi nit la koo xam ne dafa dajoon fépp moom Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo doonoon général bi nga xam ne mooy jiite guerre bi te ba suñu jonne yàlla tey plan yi mu tëraloon ci guerre ba léegi mooy yéem ñi nga xam ne ñoo gën a mokkal fànnu guerre génne ko ci école buñ ko xamee moo doonoon qaadi ji atte ñëpp ñaar ñu jaamaarloo moo doonoon ilimaan ji jiite bépp mbooloo waxtu wu ñuy julli naka noonu moo doonoon waarekat bi waar moo doonoon mufti bi nga xam ne lépp lu xam ne nit ki xamu ci àtteb yàlla bu ñëwee moom la koy laaj ba noppi booleeg mu yor këram di ko régler ni nit ñëpp def bi nga xamee ne nag yahudi gis nañu loolu benn ñu boole naqar bi nga xam ne yonent bi bokkul ci ñoom moo fi ñëw ñaareel bi nguur gi ñu amoon ci kaw arab yi di leen bëlëfe dañ na ñetteel bi Abdullah ibn Abi Ubay ibn Salul mi nga xam ne mooy ki laxasoog ñoom jaxasoog ñoom war koon na nekk buur nekkatu ko naqar yooyu nag yahud yi boole ko ci seen xol am tuuti lu leen defal moo di ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina indiwul ndigalal kuy julli jublu Kaaba ga ca Makka dañuy jublu Quds maanaam al baytul muqaddas Jérusalem te yahud yi looloo doonoon seen bànneex mooy seen cosaanal diine waaye xam ngeen ne yonent bi loolu saxul alquran wàcc digal ko ñu walbatiku ba julli gëm leen fekk ñu ne ca aaya ji wàcc dañoo walbatiku jublu Makka ca Kaaba ga loolu itam gën a naqareeti yahud yi amuñu lu dul pexe waaye mu ñuy nit ñu yàlla jox xel yu bon yu ñaw di nit ñu ñàng di nit ñoo xam ne itam ñu mën a pexe yu bon lañu di nit ñoo xam ne ñu laa biirul lañu ñu tàmbali nag seeni pexe di fexeel yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñu fekk itam ci naafeq yi maanaam ñi nga xam ne dañoo ànd ak jullit ñi te gëmuñu ñooñu laxasoog ñoom xam ngeen ne noon boo xam ne dafa jaxasoog yow di ànd ak yow ci xare di ànd ak yow ci jàmm di ànd ak yow ci julli di ànd ak yow ci dëkk ak yow ci biir jàkka ji fépp fu ngeen toog mu ànd ak yow loo def mu xam ko te di dem ci sa ay noon di nekk li lépp lu doy waar la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu woo xamee ne nit wax na ko benn naafeq bu feeñ ne ko rey ko
mu ne ko déedéet gannaaw ñu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah du ma ko rey ndax yonent bi suñu borom man yonent bi suñu borom daf maa yónni ne naa topp ci nit ñi ba ñu nangoo wax baat boobu bu ñu ko waxee nag musal nañu ci man seen bakkan seen deret seen alal yàlla nag mooy mëngoo seen xisaab mooy seet ëllëg fa mu leen jëmee ak seen bàkkaar kon naafiq yooyu jaxasoog yahud yi ñu gis benn bis ñu ñëw ci jàkka ji waxtu guddi yahud yi dajaloo fa ndax gisuñu benn béréb boo xam ne mën nañ faa daje di fexe seen i pexe te fekk ñu leen ko mu feeñ ñu ne ba nga xam ne jullit ñi julli nañu ba dem ñu dajaloo ci biir jàkka ji jege yow ba sësale seen i bopp di déeyante ñu fekk leen fa génne gu ñàng ñenn ñi dañoo jàpp seen tànk diri leen ba ci biti ñu bëmax leen ñi ñu jàpp ci seen sikkim ñu jàpp seen loxo buute mbaay leen sànni leen ca biti alxuraan dañul di wàcc di feeñal seen i pexe ak di feeñal seen i jikko ak seen i melo Banu Nudayr yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ko fexee rey bari na wante ci Madina Banu Nudayr ñoo ko njëkk a fexee rey waxtu mu ñëwee am ñenn ci saaba yi ñu rey jëmm yoo xam ne waruñu ko woon a rey ñaar dañu wan sax ñu yonent bi war a fay seen déye mu dikk ci giir Banu Nudayr ci àndandoo gi ñu ànd ak moom ci jàmm te ci pacte bi ñu saxaloon ci kenn ku ci nekk ku ci am soxla ki ci des taxawle la yonent bi ñëw di leen laaj ndimbal ci déye yi ñooñu ñu rey fii mu toog ñu daal di yéegal benn waay ca kaw tabax ba jox ko benn moulin maanaam mu toll ne doj la woo xam ne wu dëgër la moom la ñuy dëbbee doj wu rëy wu diis waa ji war a bëmax doj wi mu barastiku ndànk dal ci kaw bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak Abubakar ak Umar naka waa ji di puus doj wi ndànk kenn yëgu ko sallallahu alayhi wasallam wax yu bi dal di ñëw mu dal di téye ci mbubu Abubakar téye ci mbubu Umar dal di génn doj wi dal ñoom yëguñu ci woon dara parce que suñu borom a ko xamal mu dal di toogaat dal di génn moom dong wax woowul kenn dal di dem Madina bi mu fa yàggee saxaaba yi dal di xalaat ne am na lu xew Abubakar ak Umar ñi ngi noppi na am na pat yowóot yi dal di xam ne seen mbir feeñ na ci rey googu ñu ko bëggoon a rey daanu ci dellu si seen ñaareelu pexem rey ñu jóge ci xare Tabuk ñuy dox jëm si Madina mu guddi gi lëndëm naafeq yooyu ànduñu ak yahudi yi ñoom rek ñu daal di takkatoo ci biir dox bi daal ne nanu dajaloo nun ñi ñëpp kaalawu muur sunu kanam ba sunu bët rek ay feeñ kenn duñu xàmmee ci lëndëm gi nu daal di tëbal sunuy fas waxtu woo xam ne yoon wi ni mu jaare ci kaw montagne bi bu ñu yéegee ba ca njolaxtal bu ñuy wàcc nu jàppaloo rek riir ak sunuy fas dal di koy wett ci gëléem gi mu war mu barastiku daanu ci doj wi te saaroo mu jeex naka ñu dal di dajaloo noonu jàppaloo ba dëgër bi ñu dalee di jóg rek wut ci ko fekk yonent bi mi ngi ànd ak ñeen ñiy wàcc suñu borom dal di koy xamal mbir moomu mu dal di wax waa ji nga xam ne moo gënoon a moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a xamal mbirum naafeq yi fat nañ ko dëtti dinaa ko xamaat léegi ne ko teqaleel gaa ñi teqale leen mu daal di wàññi ko gëleemam bouclier bi mu yoroon di ko dóor ci kanamu fas yi tasaaroo bi ñu xamee ne nag xam nañu seen mbir ñu daal di teqali ko jaxasoo ci nit ñi daal di tekki kaala yi yonent bi daal di koy woo ne ko waaw ndax xam nga leen ñooñu mu ne ko déedéet ndax dañoo lëmas seen kanam yëpp ba seen i bët rek ay feeñ booleeg lëndëm gi mu ne ko suñu borom xamal na ma kenn ku ci nekk ak sa turu ndey ak sa turu baay bu subaa danaa la ko wax waaye bu ko wax kenn ñu fanaan bi ñu xëyee mu woo ko wax ko fukki tur ak ñaar ci ñoo nga xam ne ñoo doon ñuy def loolu le ne ko nag bu ko xamal kenn loolu tax na bi aaya jooju wàccee wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi yonent bi suñu borom tere ko kenn ci ñooñi nafiq yooyu bu mu dee ba nga jullee ko wala nga taxaw ci bàmmeelam
nga xamee ne def na wax na yonent bi suñu borom wax na ko loolu digal ko ndigal loolu waa jooju nga xam ne xamoon na naafiq yooyu nga xam ne ñoo ko doon jéem a rey waxtu kenn ci waa Madina wala ñi ko wër deexee te demul ca dëj ba rek ñu xam ne kooku ca ci naafiq yooyu la bokkoon ba fukk ak ñaar ñooñu dee ba jeex ku ñu wax dox suur benn yahud la woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yim daan dem xuus ci ndox ba yére yi tooy mu daal di sëweenu ci béréb summi ko weer suur a ngi yor jaaseem di dox ba ne dajji ci moom yonent bi yorul dara mu xàcc jaasi ci tiimale ko ci bopp yonent bi ne ko Muhammad ana kan moo mën a dox sama digganteeg yow tey mu ne ko yàlla tiitul raful soppikuwul mel ni rek dara xewul ni ko xanaa yàlla fi mu tuddee yàlla rek suur am tiit dugg ko muy lox di lox ba jaasi ji wadd yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg fab jaasi ji xàcc ko ba mu tiim boppam ne ko dox suur ana kan moo mën a teqaleeg yow tey mu ne ko kenn mu ne ko baal naa la demal suur dal di tuub ci loolu la tuube noonu nga xam ne waa Madina am na ñu gëm ñoo xam ne dañoo jaay seen bakkan ak seen deret ak seen alal yàlla di xare ànd ak yonent bi noonu la amee kon naafiq yooyu nga xam ne fuñ toll ñoo doon fexe yi yawoot yi ñoom itam seen mbir dal di feeñ bi nga xam ne Banu Nudayr def nañu pexe moomu yàlla feeñal ko yonent bi dellu si ñoom ànd ak armée bi ñu dal dugg ci tata yi defe ne mën nañu mucc yonent bi gaw leen ay fan bi ñu wàccee ñu dal leen def ijla dàq leen ñu génn dëkk boobu dem wacc fa seeni alal ak seen lépp Banu Qaynuqa wurus lañ daan liggéey di ko tëgg ñoom itam ci xew-xew boobu ñu defee jigéen ji bokk ci jullit ñi noonu daal di ndëkk yonent bi mu rey leen ñoom itam ñu jóg Madina jóg tund woowu lépp Banu Qurayza moom ñoom ci xaswatul Ahzab la ñu wooree woon la ñu signé woon teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñoom it ñu daal leen di jàpp rey ñi ci gën a bari ñi ci def ñu jàpp leen jaam ba nga xam ne Xaybar ak yeneen gàddi yahud yu néew ñoo des Xaybar itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee Taif la ko conquérir waaye xam ngeen ne loolu lépp li ko jiitu mooy rek xare Badar ngeen ne Badar jullit ñi bari wuñu woon ñetti téeméer lañu woon yéefar yi doon daanaka junni waaye ñoom la yàlla jox ndam li Uhud da ca topp Uhud moom metti woon na loolu ci jullit ñi dañ leen a gañe def leen jëf ju metti jamono yooyu Xaalid ibn Walid mu ngi woon ci biir yéefar yooyu doon xare waaye weddi gi ñu weddi woon ndigalal yonent bi ak alali adduna ji ñu jengoon jëm tax na suñu borom nattu leen ba ñu gañe leen Uhud ngañaay lu metti waaye ba tey teewul seen ngëm gu dëgër googu suñu borom wane na ko ndax waxtu nga xamee ne jóge nañu Uhud da ngay gis koo xam ne dafa ànd ak mbokkam mi ñu jam ko gaañ ko ba mënatu la dox waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne nañu wàññiku ndax yéefari Makka li ñu nu defoon ci Uhud doyu leen ba wàññiku waat nañu jëm ci Madina ngir nee ñu faagaagal ñi des ci jullit ñi mboolem ñooñu ñu doon boot dañoo wàññiku waat ci xeex bi ngir jaay seen bakkan yàlla nga xam ne kon ñun seen ngëm gi dëgër na dëgër goo xam ne dara mënu koo delloo gannaaw bi nga xamee ne nag gannaaw xeexu Uhud la ubbeeguñu Makka fatxu Makka ñëwagul gis na sax yooyu la Xaalid ibn Walid ak Omar ibn al-As tuub ni nga xamee ne noonu la tuubu Seydina Omar yéemaane woon ñoom itam noonu la seen yéeme woon ndax Omar ibn al-As toog na benn béréb ba mu yàgg mu dajale nit ñi nga xam ne ñoom moom bokk xalaat mu ne leen noo ngi toog rek delloo si wunu suñu xel waa jiikat mbiram mu ngi gën a yëkkatiku rek te mu ngi gën a am doole rek dañuy toog fii bis ba mu dikk ak armée bu xëjul fenn yeew nu nun waa Makka
man kat lii sama xalaat mooy nanu dem Éthiopie làqu fa bu fekkente ne Mohammed not na waa Makka nu toog foofa des fa bu fekkee ne arab yi not nañ ko nu dellu si fii nu dëkk ñooñu itam bokk ak ñoom xalaat dal ne ko waaw nan dem ñun nag kon gannaaw dañuy dem ne gis moo fa nekk Najashi nanu seet luñ ko yóbbul ay cadeau yuñ ko mayaale ñu ne lu mu gënoon a bëgg ñu ne der la gënoon a bëgg ci lu jóge ci suñ réew mi ñu dajale seen der yu bari wulli ko ba mu rafet bari lool ñu dal di dem Éthiopie bi ñu demee Omar ibn As mooy ki jiite yoon wi ñu àggee parce que am na benn waay bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon ci Négus nasaraan la woon boo xam ne maanaam chrétien boo xam ne dafa jàngoon évangile bu baax maanaam ak bible bi yëpp Nouveau Testament Ancien Testament lépp la jàngoon nekkoon nit ko dégg diine ji bi mu déggee yonent bi itam dégg alquran dafa nangu ak yonentam bi nga xamee ne nag Omar ibn As ak ñi mu àndal ñëw nañu gis waa jooju yonent bi yónni woon mu génne fi Omar ibn As ne kii de diwa Muhammad a ko yónni xam nga nu may defa damay dem ci Najashi waxtaan ak moom ñaan ko mu may ma ko ma rey ko daal di dem ci Najashi waxtaan ak moom jox ko lim ko indil ba mu bég mu ne ko gis naa léegi waa ju fi génne ki ko yónni sunu noon la boo xam ne teqale na yàq na sunu réew ma teqale na diggante baay bu nekk ak doomam teqale na diggante ndey ak doomam jaam ak boroomam jaxase na dëkk ba liñ doon def suñu diine maam yépp ayibal ne ko dama bëgg nga may ma waa jooju ma rey ko noonu Négus dal di talaata boppam ba mu Omar ibn As tiit defe ne ba bakkanu sax waa ji toj na nee na bu suuf si xotti ko xaroon ma dugg ci ndax tiit nee na Najaasi ne ma jëmm joo xam ne naa muusul akbar mi daan dikkal Muusaa koy dikkal nga di ma sant ma rey ndawam yow de li gën a bon ci àdduna nga ma sant mu ne ko ah noonu laa mu ne ko waaw mu ne ko ah yonent la mu ne ko bu wér a wér a wér a wér yonent bu wér la topp ko boo bëggee sa jàmm àdduna ak alaxira topp ko mu ne ko gannaaw noonu la kon yow taxawal ko fii ci taxawaayam ma jaayoonteeg yow léegi bala may gis Muhammad Najaasi daal di tàllal loxoom Amr ibn al-As jaayoonteeg moom ci lislaam dellu si fekk si moroomam yi mu àndaloon waaye xamalu leen ci dara nëbb na leen lépp ñu ne nan dellu daal léegi nan dellu Makka ndax am na xew-xew bu xew ci diggante bi sunu gannaaw bi ñu dellu see Makka bi ñu daataan ak si dajante Xaalid ibn Walid muy génne Makka Amr ibn al-As nuyoo mu ne ko yaa Aba Suleymaan ana lu la yëkkati mu ne ko li ma yëkkati de mbir la yëg nga ne am na lu am mu ne ko Amr ibn al-As ne ko li am lu mu doon mu ne ko mbir mu leer a leer mbir mu nu lëntoon loo xam ne bu ku mu lëntoon leer na tey mu ne ko loolu lu mu doon mu ne ko yëg nga ne yonent bi waa ji yonent la de yëg nga ne waa ji yonent la mu ne ko bu wér a wér man xam naa ko mu ne ko kon nag nan dem tuubi mu ne ko loolu ba nga ma yëkkati fii mu ne jógewuma fa ma nekkoon lu dul ngir tuubi mu ne kon nag nan ànd dem xam ne kon Xaalid ibnul Walid dafa seetlu mbirum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon benn waay dong àndul ak kenn amewul alal du doom buur li ku nit ku wër àdduna jële ci xam-xam wala mu jàng nekkoon benn waay bu ñu xamoon rek dëkk ci Makka daanaka mësu koo génn lu bari xëy woote lenn àdduna bépp taxaw ne du fi amee fu ñu ko fexeele pexe ma dañ di gën a màgg mu wóor ko ne kii mbiram day yëkkati ko rek te du daanu mu seetlu ko seetantal ko xam ne kii daal li mu woote dëgg la mu dal di jóg moom Xaalid ibn Walid ne kon nag gannaaw leer na ma léegi ne yonent la li ma daan def lépp dama koo gëmul woon waaye léegi leer na ma du ma def lu dul toppi ko donc Omar ibn al-As moom it boobu mu jógee ci Négus am na lu ko wóor moom it ne waa ji daal yonent la ñu daal dem ñoom ñaar bi ñu ko fekkee Madina Xaalid ibn Walid njëkk a def mu bàyyi Omar ibn al-As tàllal loxoom ne ko yow yonent yàlla bi damay jaayanteeg yow ci kaw na ma suñu borom jéggal li weesu lépp mu ne ko tàllalal sa loxo rek l'islam day far lépp lu ko jiitu maanaam lépp loo def boo duggagul ci l'islam bis boo duggee ci l'islam loola suñu borom far na ko ci bàkkaar gàddaay itam ni nga gàddaayee jóge Makka itam ñibbi si Madina moom it gàddaay day far lépp lu ko jiitu woon
Amr ibn al-As nettali na ne jaar naa ñetti jaar yoo xam ne jaar bu njëkk bi leer na ma ne bu ma ca deewoon dem safara moo di mas naa bañ Muhammad bañ koo xam ne kenn mënu la bañ bindeef lu ko ëpp lu ma mas a xam ci lu bon fexel naa ko mu leer na ma diggante boobu bu ma ci deewoon dem safara bi nga xamee ne itam ñëw naa ngir dugg ci diineem ji ba wax ak moom bëgg naa ko bëggeel goo xam ne ragal goo xam ne musuma koo xool mukk ba seppali ko ku ma laaj na mu mel duma la ko mën a misaal ndax musuma koo xool mukk ba seppali ko ndax wekk ko mu bëgg ko ba mu gënal ma li ci àdduna lépp ma fonk ko ba nga xam ne moom laa gën a fokk ci lu mu doon mu wóor ni ma diggante boobu bu ma ci deewoon dem àjjana waaye ba mu jógee fi ma nekk fi gouverneur ay réew dugg fi ci siyaasa dugg fi ci ay xare jàppanteeg nit ñi dugg ci ay mbir ba melo woo xam ne xaw ma aji mucc laa xaw ma aji ñàkk mucc laa bu mu faatu la ko wax doomam ne ko fii ma toll maa ngi mel ne koo xam ne bënu pusa lay noy buñ ma suulee na nga toog ci sama wetu bàmmeel bu nit ñi demee ci toog fi diir boo xam ne daañu mën a rendi nag ba fees ko ba daggat ko ngir nga di ma wéttali ba sama xol mën a dal ba malaaka mi laaj bu ñëwee ma xam lu ma koy wax pot su ndaw si morso bokkoon ci mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci nekkoon ak daggitu woyam su ma deewee nañ ko doxalee diggante càngaay li ak sama yaram bu fekkee ne am na lenn luy jëriñ loolu dana ma jëriñ Amr ibn al-As bi nga xam ne daanaka moom Muawiya ibn Abi Sufyan bu ñu seetee saxaaba yi ñoo ci xawoon a gën a jàng tuuti lu bon jëm ci àdduna ñoo toll foofu nga xam ne kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yar na saxaaba yi ak taabi'oona yi ci topp ak taabi'oona yi ba ñu mel noo xam ne mooy na jullit war a mel dëgg saxaaba yi àggoon nañu foo nga xam ne buñ taaloon sébu buy tàkkit bu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dugg leen ci du ñu summi sax seen mbubb dañ cee dal di dugg yawmu raji boobu bis bi ñuy wax yawmu raji nga xam ne genn giiru arab bu ñuy wax awal ak bu ñuy wax xaara ñoo masoon a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo tuub suñu réew nag bari na fa ñu bëgg a dugg ci lislaam dañu bëgg nga boole noog mbooloo moo xam ne bu ñu demee tuubal leen jàngal leen lislaam xamal leen seeni farata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di am xel ñaar ne leen mbaa du ngeen leen rey du ngeen leen war ñu ne ko déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole leen ak juróom benn nit ñoo xam ne borom xam-xam lañu ngir wane rek ni mu yare woon saxaaba yi ba xamal leen yàlla Abdullah ibnu Tariq ak Xubayb ibnu Adi Zayd ibnu Dasinna ak Asim ibnu Sabit ak Xaalid ibnu Bukayr ñoo waroon a jàngali ñooñu tuubal leen xamal leen lislaam bi ñu demee ci ba àgg ci xur wu ñuy wax Raji nga xam ne dafa am ndox gaañooñu daal di xaaju fi seen baat joti daal di woo benn giiru arab boo xam ne bokkoon nañ ci ñi gën a bañ jullit ñi bi ñooñu dikkee ba jub leen wër leen ñoom it ñu bocc seen i jaasi bëgg a xeex ak ñoom ñu nax leen ni leen nun kat jëwoonu ngir xeex ak yéen waa Makka lanoo amaloon aw dig te jàpp nañu ci nun ci xeex bi nu xeexoon ak ñoom ay otage dañu bëgg lafoo leen rek ba jëli sunu ñooñu waaye dikkunu ngir xeex ak yéen ñu daal di delloowaat seeni jaasi ci mbar yi wante am na ca nag ñett ñoo xam ne dañu ne nun duñu gëm mukk waxi yéefar loolu ngeen wax duñ ci wékku dañuy xeex rek mu di Abdullah ibnu Tariq ak Zayd ibnu Dasinna ak Xubayb déedéet Xubayb bokk ci Xaalid ibnu Bukayr ñoom ñu daal di xeex ñoom ñett ba ñu rey leen ñett ñu ci des ñu jàpp leen daal leen di yeew fas leen yéene jaayi Makka te xam ngeen ne jullit ñi bi ñu xeexeeg waa Makka am nañ ñu bari ñu ci rey seen i mbokk am nañ ñu ci jàpp seen i mbokk bu ñu leen jaayee waa Makka lu ñu leen ko mën a jaayee daañu ko jënd ngir fayoo rey leen fayoo ko ñooñu ñu daal di yóbbu Xubayb ibnu Adi ak Zayd ibnu Dasinna
ak Xaalid ibnu Bukayr nga Asim bi leen yóbboo bi ci diggante bi nag bi ñu demee ba ci kii kenn ki daal fexe ba rocci loxoom dal di génne jaasim waaye gaa ñi dal di dellu gannaaw for ay doj sànni ko ba rey ko ñett ñi ci des ñu yóbbu leen ñaar ñi ci des ñu yóbbu leen jaay Xubayb ak Asim kiñ ko jaay jigéen ji wax Sulaafa la Asim dafa reyoon ñaari doomam ci Uhud mu ne nag waxtu mu géñ ci seen yàlla yooyu ne bu ma jàppee Asim kaangu boppam bi danaa ci naan sàngara danaa ko duy sàngara naan ko biñ yóbboo Asim nag mu jënd ko ngir rey ko ngir def loolu mu waxoon ba bi itam biñ ko jaayee ki ko jaay war koo rey xam ngeen ne Makka ak xorum ji yëpp kenn du fi rey dara naka jekk mu génne ko ba Tan'im nga xam ne génn na xorum ji ma nga ca xilla ja ngir war koo rey ñu war ko salab nag maanaam ci ëpp tàndarma gu nekk ca kaw ci lañ ko war a yeew rey ko bi nga xamee ne nag yeew nañ ko ba ca kaw Muawiya ibn Abi Sufyaan mi ngi koy fàttaliku nee na boobu mi ngi ànd ak baayam Abu Sufyaan di Xubay bu agsee ñu war koo rey mu ne daf leen di ñaan leen rek dañ ko may mu jàpp julli ñaari rakkaat ñu soog koy rey ñu may ko loolu mu julli ñaari rakkaat te budul woon ngeen yaakaar ne ragala dee tax danaa yàggal julli gi Abu Sufyaan ne ko waaw yow Zayd ndax fii nga ne tey sa place Muhammad ne fi ñu jàpp ko fa fii te ñu bàyyi la nga dellu sa kër ndax kon du la neex mu ne ko giñ naa ci yàlla ne dégg gi gën a tuuti mu jam Muhammad ñu rey maama ko gënal Abu Sufyaan ne ci man mosuma gis mukk saabay Muhammad yi niñ ko bëggee bi nga xamee ni nag ñeese nañu bay dal di koy rey buñ ko reyee Asim mi dem mooy ki nga xam ne moom la ñu war a fab yàqu bopp bi def ci sàngara naan ko moom Sulaafa war a def noonu moom la ñu ne dañ koy salab biñ ko yéegee ba ca kaw yeew ko war koo rey mu dal ne suñ boroom jotalal sa yonant bi xabaaru mu xam ne lim nu santoon def nañ ko ba suñu bakkan des ci ñii nag allahumma ahsihim adadan waqtuluhum badadan wala tughadir minhum ahadan na nga leen takk ni ñu toll seen lim bu ci dara manqué na nga leen rey par benn benn te bu ci bàyyi kenn arab yi dañoo façon ne buñ la ñaan yàlla gu ñàng boo jaaxaanee wala nga tëddee wet rek du la dal moo nee na maa ngi fàttaliku bi ma Abu Sufyaan tëralee dal di tëdd moom itam bi Xubay bi ñaanee ñaan googu ñu addi ñu dal di koy salab rey ko biñ ko reyee teg ko nag yamb yi fees dell la foofu su gën kenn mënu koo jege yamb yi tere ba kenn jegewul Xubay bi ñu ne nañ ko bàyyi bu ngoonee bu jant sooy yamb yi dana dem ñu dagg bopp bi réewti ko Sulaafa bi jant bi daataan so suñu borom dal di sóob taw bu bari mu dal di yóbbaale Xubay bi ca dex mu dal di réer leen bu ko Sidna Omar déggee mu ne ah sama borom day moo bari yërmande fa bari wala de fonk jaamam Xubay bi dafa masoon a giñ ne du laal mukk yéefar du ko laal mushrik lam giñoon ci dundam matal na ko suñu borom matalal ko ci deewam ba boppam boobu Sulaafa du ko laal keneen du ko laal Xubay bu noonu la réere ba tey gisuñu ko ñu gis ne kon sallallahu taala alayhi wa sallam ban heure jëkk jaam yow yaa ngi nelaw rek ban heure jëkk waaw guddi gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma waxe woon ci tàmbali bi ñu ko suñu borom fonk ak guddeem ji moo xam da nga cee waxtaan wala da nga cee déglu waxtaan da nga cee yëkkati dërëm joxe ko wala nga sarxe ko da nga cee joxe ñam wala naan wala lu mu doon njëgal gi ñu lay jéggal ak tuyaaba ji ngay am ni mu toll ngeen jàngee gis bu gis ko ci bu ngeen tee itam téere bu ñuy wax ak tuxaful mardiya bokkul ak tafatul mardiya gàmmu rek ko tax a jóg xam ngeen al malikul muzaffar moo njëkk a gàmmu bi ngeen xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq muy laaj mu ne nan la wàcce maanaam ni ci nit ñi jotee ndax xadisul qudsi la wala xadisu lan la tul fatiha
ni mu wàcce tuddewuñ ko hadisul qudsi tuddewuñ ko hadisul sharif ilham la ilham buñ ne waxyu yonente ko moom mooy xam-xam bu jóge ci yàlla ñëw ci bi yonent benn mu jaare ci malaayika ni aaya ji wax ne wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min waraai xijabin aw yursilu rasulan fa yuxi bi isnihi ma yashaau jaam mënula am suñu borom di waxanteeg moom lu dul ci waxyu wala ci gannaaw kiiraay wala mu yónni ndaw li ñëw wax ko waxyu nag ni ko sallallahu alayhi wasallam waxe woon ñetti xeet lay ñëwee waxoon naa ko ci tàmbali bi waxyu kon mooy xam-xam bu suñ boroom xamal ab yonent ñu tuddee ko waxyu ni ki alquran aaya yi waxyu la dikke muy yeneeni téere yi nga xam ne ay yonent indi woon nañ ko fi tawraat injil zabur furqaan ak yeneen téere yi jëkkoon tàmbale ko ca aadama ba léegi yépp waxyu la dikke waxyu nag ay xeet la yonent a koy am moo ko jagoo fu dul yonent nag mën ngaa am xam-xam bu jóge ci yàlla ñëw ci yow ilham lañ ko tuddee ilham xeet yu bari la benn doomu aadama bi jàng ko ci fu li ñuy wax lawxul mahfuz lawxul mahfuz mooy tekki ci wolof alluwa ju ñuy wattu ju ñuy garder ci lan lañ koy garder ci far faw mu am ndax suñu borom kon am na alluwa yu bari am na alluwa yoo xam ne dana ca bind ba noppi far ko mu loola bañ a am nag xam ne lu mu ca bind loola luy ami rek la dana ko du ko far mukk mooy allahul mahfuz kon lépp loo xam ne dogal bu nar a am la te dara mënu koo fanq ci lawhul mahfuz lañ koy gisee suñu borom nag niñ ko daan waxee rek ne amul jamono amul béréb kon lii am lépp dafa mel ne lu am ba mu janloog moom ba noppi la nga ci xam ne du am dara lu ko fanq xam ne loola luy ami la nit ki jéggi tali bi ni ma koy faral di misaale jamono yi mu koy war a jéggi am na oto bu gaaw buy ñëw nit ki dana daw wala du daw gannaaw suñu borom amul jamono ju mu nekk bañ a nekk si ji kon jamono jooju oto buy ñëw nit ki jéggi tali bi mu ngi teew fi suñu borom xam na kon nit ki dana daw wattandiku oto bi wala déet mu xam ne nit ki dana daw wattandiku oto bi mu xam ne kon du dee mu dal di bind ne du dee mu xam ne nit ki du daw te oto bi dana dal ci kawam mu bind ko muy dogal bu dul dañ mu xam ne nit ki waxtu sàngam nangam dana am te mën na koo rey mu dee waaye dana sarxe sarax sàngam wala dana am gàllaaj sàngam te bu ko defee du dee suñ borom xam na ne kon kii mën na fee dee waaye du fi dee ndax am na lu muy def dana ñaan te ñaan lu ñuy nangu la boo déggee ñu naan ñaan dana yokk fan mooy sabab yi suñ borom sàkk bu fekkee ne nit ki war naa dee ëllëg mu ñaan wala mu sarxe suñ borom xamoon na ne waroon naa dee ci li waaye xam na ne dana sarxe wala dana ñaan du bind kon dee gi du bind dee gi kon dogal ba du ñëw ci jamono boobu boo déggee ñu naan ñaan dana yokk fan wala dana fanq dik noonu la demee mooy suñ borom jàkk mu ngi jarloog lépp ba noppi xam na ne da nga def lii te lii dana fanq lii waaye nekkul loo xam ne dafa bindoon ne lii mun la ñàkk day am nga ñaan ba mu dañ tekkiwul loolu dafa tekki ne xam na ko ba noppi xam na ne da nga ñaan ba nar naa randal sa dig bi ndax xam na ne da nga ñaan wala daañu la ñaanal xam na ne mënoon nga cee dee war nga cee dee waaye xam na ne da nga sarxe sarax soo xam ne mooy teggi dee gi te bu boobaa dana teggi dee gi nga xam ne kon sabab bi am na bi nga xiifee ñam dana am boo lekkul ba toog ay bés da nga dee waaye suñu borom xamoon na ne da nga lekk diw dana la jox ñam wala da nga fekk birëb sàngam ñam kon buñ ne ñam mën na yokk fan noonu nga ko mën a déggee kon àlluwa ju nekk àlluwa ngoog yoo xam ne suñu borom bind na ci ne lii lu mën a am la lu mën a nekk la waaye diw bu ñaanee dana dañ bu ñaanul dana du dañ
maanaam bu wattandikoo lii du ko dal bu wattandikuwul dana ko dal xam na lépp nag xam na ne dana wattandiku ba fanq na ko xam na ne du wattandiku ba loolu am na alluwa jooju kon mën nañoo far liñ ci bind lawhul mahfuz nag mooy ji nga xam ne liñ ci bind dootu ko far bu fekkente ne nitu yàlla nee na la nangam dana am mu wóor ko xam ne ci lawhul mahfuz la ko gis dana ko wóor dana ko mën a waat ne dootu dañ bukk bu fekkee ne ci yeneen alluwa la ko gis mën na la ne nangam mën na am waaye suñu borom mën na koo fanq nee ñu sidna Alioune daana gis lu bari luy bëgg a am du ko wóoloo wax ndax bañ suñu borom njuuy ko da ngeen fàttali ko ne am na benn jigéen bu ma soon a ñëw ci benn wàliyu ziyaare ko nuyoog moom ba noppi di ko ñaan loo doom mu ne ko doom ju góor moom ngay am ñaanal naa la ko ba suñu borom nangu na ko nit ki dem bi ma amee doom muy jigéen mu ñëw ne ko yow de nga maa waxoon ne doom ju góor nga am te fekk ne bu jigéen la mu ne ko booba de suñu borom moo naroon a fen loo borom sikkim bii ne bi ma la koy wax maa ngi teg sama loxo ci moom dégg nga ci li kon def góor xam ne kon su borom ay mbiram lu rëj la lawhul mahfuz nag nit ki ci gis dara mu wóor ko ne lii turu yàlla la woo xam ne wala salaatu ala nabi la woo xam ne suñ borom denc na ci lii ak lii ak lii charte yi lii charte sangam la am lii charte sangam la am lii charte sangam la am Cheikh Mouhamadoul Bikri mooy ki génne salaatul fatih moo tax mu ne la mënuñu ne salaatul fatih ci hadisul qudsi la jóge wala ci al hadisu sharif waaye Cheikh Mouhamadoul Bikri ilham la ko salaatul fatih dikkee Cheikh Mouhamadoul Bikri surtout sidna Aboubacar Siddiq la nit ku yàlla mayoon la am na benn wàll yu bu géntoon gis yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko law alimat qurayshun maa li hadal fata la batrat law alimat naas maa li hadal fata la batrat qurayshun bu nit ñi xamoon li suñ borom dencal kii kon waa quraysin ñi bokk ak moom daañu rëy ba yëkkati seen bopp te xam ngeen ne quraysin ci la yonante bi sallallahu alayhi wasallam bokk sidna Abubakar sidna Omar sidna Ousmane sidna Ali ak asratul mubashir bil jannati ñooñu ñëpp waaye gannaaw suñ borom sàkk na jëmm joo xam ne lim ko dencal ëllëg buñ ko xamoon képp kuy mbokkam da nga yëkkati sa bopp ba def lu warul nit kooku kon suñu borom may na ko Cheikh Mouhamadoul Bikri moom la suñu borom njëkk a jox salaatul fatih ci moom la dikkee kon ci moom lañ ko xamee ilham la ko dikkee ilham wax naa la ne ay xeet la benn ci lawhul mahfuz wala malaika wala muy al ilqaau fi rawi al ilqaau fi rawi yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu daana ko dikkal xam nee nañu wax yu bi ci gën a kawe moo di asirrul masun sirrul masun secret la boo xam ne jaam bu ko xas gis la amoon ba yàlla bindagul ak tey ji ngay yemale moo tax bu ñu gisee wàllu yi di wax ne suñu borom xamal na ma la jiitu ba mu bindagul dafa gis asirrul masun Cheikh Mouhamadoul Bikri nag moo ngi ko génne salaatul fatih xam ngeen ne Cheikh Ahmed Tidiane tam radiyallahu anhuma jàppoon na salaatul fatih ba mu yàgg mu bàyyi ko jàpp ak salaatul ibrahimi ba gis yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko dellul ci salaatul fatih ndax salaatul fatih ngëneel yi ci nekk kenn mënu koo lim ay daraja la nag ki nga xam ne ci ki nga ko jëlee ak ndigal liñ ci am ak fi nga ko jaay waaye li nga laajoon moo di rek nan la dikkee ilham la dikkee salaatul fatih waaw fa la waxoon rek ne mi ngi aju ci ki koy jàng ak fa mu ko jëlee dañuy wax arbabul iznul xaas al iznul xaas dafa am ak al iznul am turu yàlla woo gis al iznul am na iznul am mooy ndigal li suñu borom digal ni mu sante jullit ñëpp ñuy tudd yàlla nga fekk kon turu yàlla ci alquran wala ci téere nga jël ko di ko jëfandikoo da nga am tuyaaba yoo xam ne dana bari ci kem ni nga sellale ak ni nga ko barile ak ni nga teewloo bu fekkee nag al iznul xaas la mooy jëmm joo xam ne dafa liggéey turu yàlla woowu ba suñu borom ubbil ko bunt bi jox ko barke ba mu jox la turu woowu doo ndiroo ki ko jëlee ci téere bi wala ki nga xam ne nit a ko jëlee ci téere bi wax ko du ñu benn salaatul fatihi nag bu fekkente ne yow borom al iznul xaas moo la ko jox benn yoon boo ko jàngee mën naa ne daanaka sooy bo rek ci gàttal ma ne milliards yoon keneen jàng ko keneen ku amewul ci noonu mat na ko li nekk ci salaatu ala nabi yëpp daf cee nekk ba noppi amati beneen njëriñu boppam li nekk ci salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel daf koy sellal itam laabal xolam ba du bëgg lu koy lor ba day bañ itam mooy yàlla te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer bokk na ci salaatul fatihi
suñu borom day barkeel dunduk kooku barkeel dunduk njabootam dana taxawu itam njabootam si nga xam ne bari na salaatu fatiha bari na salaatu ala nabi ki bari salaatu ala nabi it am na lim boo xam ne boo ca àggee da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ay yoon am na sax lim boo xam ne boo ca àggee sa dara yàqalul da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran te du ci lu dul gént yooyu yëpp nag mu ngi ci biir salaatul fatiha muy ëmmat itam nag yeneen daraja yoo xam ne ca àjjana lañ koy joxe nit ki duñ ko joxe fii am na ci njëriñ yoo xam ne fii ci àdduna bi lañ ko koy joxe ak yoo xam ne ci sukuraat lañ ko koy joxe yoo xam ne ci bàmmeel bi lañ ko koy joxe ak yoo xam ne bu saa taxawee ba jaam ñi taxaw keroog ci téeméeri juróom fukki junni at yooyu lañ ko koy joxe ak yoo xam ne bu demee àjjana ay daraja lay doon ci moom saxaaba ki ko nekk maanaam niñ ko définir mooy koo xam ne gisoon nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam ci mission bi ko suñu borom chargé mu di ko doxal ci adduna te jeexagul nga gis ko gëm ko kooku lañ tuddee saxaabi yi bu fekkee ne def fii jóge suñu borom ci baaxam defal la nga di ko gis boo ko gisoon fukki junni yoon it du tax nga ñu limaale la ci saxaaba yi nit nag mën na dem alxakim Tirmisi wax na ko saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf ndax dañoo jëf ci jamono boo xam ne kenn jëful jëf loo xam ne kenn jëfu ko jëfe ko noo xam ne kenn jëfewu ko ni ci loo xam ne xet li taxawul l'islam taxawal yonent bi ci jamono joo xam ne amul kenn ci adduna bi koo xam ne mu ngi jëf loolu ñuy jëf nga xam ne daanaka ci saayir bu dul woon ak ñoom ñu ne l'islam du taxaw kenn mun lu nit mën a jëf ñu jëf ko ba noppi jëf loo xam ne kenn jëfu ko dañoo jaayoon seen deret ak seen bakkan ak seen alal ba noppi te ñoo la dàq julli dàq laa woor dàq laa jàng alxuraan gën la koo dégg ëpp la xam-xam ndax saxaaba yi du caa génni liñ xamoon lépp bind nañ ko ci téere yi déedéet téere yi bind nañ ci lu doy a xam ba mën a jaamu yàlla mën a xam lislaam waaye saxaaba yi yu bari yiñ xamoon yëpp binduñu ko am na it loo xam ne xam-xam yoo xam ne daf leen di dikkale ci circonstances yi ak jëf yi ni yonent bi yoo xam ne dana leen ko xamal te du hadis bu ñuy nettali du xew-xew bu ñuy nettali moo tax wuute woon nañoo ñun lool waaye nag ci daraja ulama yi wax nañ ne nit mën na leen cee jot ndax daraja mu ngi aju ci tabeeg yàlla gi rek yàlla lu ko neex lay def kon kenn mënu leen a jot ci jëf waaye mën nañ leen a jot ci daraja waaye nag am maqaamam ñu limaal la ci saxaaba yi ci shariatul islam xamu ko daana gis nag yàlla nag suñu borom ñu koy faral di waxee sharia loi la li yàlla doxale digganteem ak jaam bi nag ci coobaram rek la aju kon bu nu nit ne am naa maqaam saxaabi yi dañuy mën a gëm wala nu bañ a gëm rek duñ ko mën a lijjanti mukk duñ ko mën a lijjanti li ñuy saxal daal moo di rek fii lu dul li ñuy wax exception maanaam istisna yi saxaaba yi kenn mënu leen a jot Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu bi nga xamee ne mu ngi wax ngëneeli salaatul fatih ba am ci ñu ko doon dingat Ibnu Maaya ba ci la charte yi mu sart ci wax salaatu ala nabi ñu ne ko yow xam nga salaatu ala nabi teg ci alquran xam nga it borom salaatu ala nabi teg ko ci kaw saxaaba yi mu ne déet ndax man bi ma waxee ne saxaaba yi seenu dox jëm ci yàlla ak doxinu keneen koo xam ne bokkuloo ci saxaaba yi mu ngi mel ne picc mi gën a gaaw ab naawam ak doxinu sànqaleñ ci kaw suuf si ni mu ko gën a gaawee la saxaaba yi mu gën a gaawee salaatu ala nabi ni ma ko waxee ne waral njàpp ci bala nga koy def te alxuraan mën nga koo jàpp mën nga koo yor bañ a yor kaamil bi ngay tari alxuraan wala ngay yor xaaj di ko jàng te doo amee njàpp waxewuma ko lu dul ne alquran dafa am charte yoo xam ne salaatu ala nabi amu ko ndax alquran bu fekkee ne yaa ngi koy jàng te doo jëfee lim la wax boo koy jàng xaraf wu ci ne daf lay rëbb te salaatul fatiha salaatu ala nabi moom du rëbb kenn kon salaatul fatiha am na koo xam ne ci xàqam saxal ko faral ko nga xam moo ëpp ci moom jàng alquran waaye salaatul fatiha mën na koo yóbbu ba mu àgg ci set goo xam ne mën na jàng alquran te alquran du ko rëbb waaye kon mu ngi aju ci daraja yi nit ñi kii nga xam ne moom buy jàng alxuraan daf koy rëbb muy jàng salaatul fatiha gën moo ko gën ci moom waaye ki nga xam nag am na ci àgg na ci xamam ak ci laabu xolam ak ci sellam buy jàng alxuraan di dégg alxuraan ndax am na ñoo xam ne bu ñuy jàng alxuraan dañuy mel ne ñi ngi koy dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko wax am na ñoo xam ne bu ñuy jàng alxuraan dañuy mel ne ñi ngi koy dégg ci sidna Jibril mu di ko jàng am na ñoo xam ne bu ñuy jàng alxuraan dañuy mel ne ñi ngi koy dégg suñu borom di ko jàng
ñooñu kay jàng alxuraan ëpp doole ci ñoom muy salaatul fatiha muy leneen lu mu doon. asalaamaaleykum. ci buñ julee timis mooy ne ñii dañ ne dañ koy ngénte alxames ñii ne dañ koy ngénte ajjuma mooy lan moo ci ak yi. waaw lu ñu laaj la ndax ci l'islam moom gannaaw calendrier lunaire la jàpp weer wi lañ jàppuñu weeri jant bi maanaam ay janvier ak février ki yooyu nga xam ne mi ngi aju ci jant bi l'islam mu ngi tëdd moom ci kaw weer wi koor kori diggi tabaski tam xarit weer yooyu la l'islam jàpp te buñ seetee nag ci calendrier boobu bis tàmbalewul ci 0 heure ni nga xam ne calendrier solaire bi noonu la jàpp calendrier lunaire bi bu jant sooyee rek ba nga xam ne ku wooroon mën nga dog bu tey jii dee àllarba bu jant bi sooyee rek dugg nañ ci alxames waaye doom ji bu juddoo jant bi so bu juddoon minuit day dellu ci bis ba weyoon lu tax bis ba nu wees woon ca lay dellu li ko waral moo di juróom-ñaareelu fan la ñuy ngénte liir juróom-ñaareelu fan buñ ko seetee ñu ne tey liir bi mu ngi juddu heure bu jot 3 heures di àllarba buñ toogee ba 3 heures ci guddi di alxames muy benn bis buñ dem ba ajjuma ci waxtu woowu muy ñaar samedi ci waxtu woowu muy ñett dimanche ci waxtu woowu muy ñeent altine ci waxtu woowu muy juróom talaata ci waxtu woowu muy juróom benn àllarba ca waxtu woowu muy juróom ñaar guddi kenn du ci ngénte te bu neegee ba suba muy juróom ñetteelu fan ñu dal di koy ngénte kon ci àllarba ji bi nu xëyee noonu la loolu moo tax tubaab yi ñoom gannaaw calendrier solaire la ñuy jàpp bu minuit xasee jot rek lu ca tegu nu dal ne bis bële ñëw na ci l'islam nag bu jant see nu ne bis bële tàmbali na waaye nag liir bi moom juróom-ñaari fan juróom-ñaareelu fan bi ci lañ ñu sant nu di ko ngénte ndax leer na te buñ ko seetee bu ñëwee guddi kenn du ca ngénte te buñ negee ba ca suba sa day doon juróom-ñetteelu fan kon duñu ko ngénte ci juróom-ñaareelu fan bi ñu santoon moo tax feek fajar jotul maanaam nga xam ne ku waroon a woor jàpp nga feek àggunu foofa rek day dellu ci bis ba bi jiitu woon waaw defe naa noonu leer na. Sëriñ Daouda Mbaye. jàkka ja ñu leen di wax ahlu suffa lu tax ñu tudd leen boobu tur. ba mu gàddaayee Màkk jëm Madina ba mu egsee am na ci ay du'afa ñoo xam ni ñoom la àndaloon te ñooñu am na ci ñu taq woon ak jàkka ji nga xam ne dañ leen tudd ahlu suffati ahlu suffa lu tax tur woowu fan lay jógee ahlu suffati ahlu suffa waaw mu ne lu tax tur yi suffa waaw fan lay jógee. mu jógee moo di ne jàkkay Madina ji bi ñu ko tabaxee miir bi wër na ba daj waaye kaw gi lii la ñu fatt li ci am lu des nga xam ne sotteegul woon wet gi ñu fatt nag nga xam ne boo ci nekkee doo seen asamaan si ñi nga xam ne amuñu woon néeg amuñu fu ñu dëkk foofu lañ daan fanaan defoon ko seen tàppuwaay boo xam ne fa la ñuy nekk loola lañ tuddee suffa nag li nga xam ne moom la ñu muur kawam moo tudd suffa ña fa daan nekk nag nga xam ne ñoom amuñu ay kër yu ñuy dem ñooñu lañ tuddee woon ahlu suffati mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon yoruñu dara daanaka nit ñi leen daan dimbali waaye nag amoon nañu maanaam dignité bi war ci jullit ba nga xam ne duñ dox di yalwaan wala ñuy jooytu ba alxuraan tagg leen ñooñu la ñu tudd woon ahlu suffati béréb boobu daal nga xam ne ci jàkka ji moom la ñu fatt kawam ba nga xam ne nit mën na cee seelu bu dee taw bu dee ngelaw mu dox sa digganteeg asamaan moom la ñu tuddee suffa moo tax ñooñu fa daan tàpp ñu tuddee leen ahlu suffati loolu moom la tekki. mbooloo mu tedd mi ne ngi leen di nuyu di siyaare sëriñ bi te di ñaan mu yàgg fi lool ci daraje maam Cheikh Mbaye ndax na la wóor a day ak yàggam fi am na njëriñ lool ndax waxtu bu ne rek mi ngi wax loo xam ni dana jëriñ bindee fi fii nu nekk ak fa nu jëm kon nag tabaraka wa taala mi maye fa nu gudd yàlla na ko may fa nu gudd te nu yàgg koo fekke ci daraje maam Cheikh Mbaye
ba man ca am ba man ca am mukarimatul axlaax mukarimal axlaax maa ngi laaj itam xaadim rasul yan jukka lañu digaloon ban an ca am makaarimal axlaax yi asma la suñu borom waxoon ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahum yonent yi daraja yonent rek dafay doy yemukaay ci kawe dañ ne imaan a ngi nii benn tomb la rëdd wi ko wër def cercle mooy salaax mooy vertu mun loo am salaax te amuloo imaan kon nga am salaax nga am imaan charte la ci salaax moomu nga xam ne imaan a ngi ci biiram wilaaya ko wër kon bala nga mën a am wilaaya da ngay njëkk a am imaan bi nga xam ne mooy tomb bi am cercle bi nga xam ne moo ko ëmb muy salaax soog a àgg ci wilaaya wilaaya itam nubuwa ñëw wër ko nii nga xam moom it ab chartam da ngay nekk wali nekk saalix nekk mu'min mu di nag barsax boo xam ne ca la darajey doomu aadama yem mu di nubuwa moo di ak yonent fekk foo ko fekk yonent la waliyu la saalix la mu'min la yonent nag li mu wuteeg yooyu yëpp mësul am kiiraay bu juddoo ci àdduna rek digganteem ak boroomam kiiraay nekku fi nekk na nag di doomu aadama du malaaka yàlla defu ko malaaka ndax malaaka matul yonent ko gën a mat lu tax yonent ko gën a mat moo di ne malaaka bu ñëwoon ci àdduna bi du nu mën a jàngal sunu diine du lekk du naan du am kër du sonn du xiif du mar ki nga xam ne moom la nu mën a roy ci yooyu yëpp mooy ki koy def ne nun ki nga xam ne ni nuy sonne lay sonne nu mën a muñ sunu coono ndax ne moom mi nu gën sonn na kon war na nu muñ sunu coono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay julli jiit fett ko bi mu jullee ba sëlmal mu fab dàllam dóor ji mu dee mu ne yàlla rëbb na jiit xamul kuy julli xamul yonent mas nañ koo xiir ay xaj ñu song ko mas na war mbaam Seydina Abdullah ibn Mas'ud yonent bi war mbaam mi tàllal tànkam mu war ne yonent bi ne ko dëggal ci sama tànk ngay yéeg naka mu dëgg ci tànkam ñu ànd ne milib ci suuf yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg yéegaat tàllal ko tànkam ni ko teg ci sa tànk ngay yéeg mu yéegaat jàppandu ci moom ñu ànd ne milib ci suuf ñu jógaat yéegaat tàllal ko tànkam ne ko yéeg ci mu ne ko yàlla du ma la daaneel ñetti yoon mukk nag loolu lépp ci wayaf ak ci matam la ndax dañu ne yonent day wàcc wàllu yi day yéeg yonent nu mu gën a niroog nit ñi rek gën a yëg lor gën a yëg tiis gën a yëg xiif gën a yëg mar te man koo muñ noonu la gën a mate na mu gën a mën a mate ba convaincre nit ñi te du indi kéemaan ba tey noonu la gën a mate loolu yonent yëpp daje nañ ci yonent boo gis maasum la maanaam suñu borom musal na ko ci lépp luy moy bu suñu borom dogalee ci zahir mu jëfe ci zahir lu nuru moyit du moy ni ki aadama bi mu ko digal bi mu ko teree bu lekk ci garab gi mu lekk ci mook xawaa moy la ci zahir waaye du moy ca biir mën na noo waxtaane lu tax lu ñu ko mën a misaale ba bi muy wax wala takun ka saahibil xuuti isnaada wa huwa makzumun mu yont yàlla yunus lawla an tadarakahu ni'matun min rabbihi lanubisa bil araa'i wa huwa mazmumun fajtabaa rabbuhu fa ja'alahu min as-saalihiina yont yàlla yunus bi nga xam ne yónni nañ ko Nénéew mooy Ninava ci arab mu di leen waar ñu bañ ko faale mu di leen dig mbugalum yàlla ba mbir mi sàppi leen ñu ne ko waaw yow mbugal mi ngay dig kañ lay ñëw booba ba tey yaa ngi ni wax yàlla déggu gisuñu dara mu ne leen bu gannaaw ëllëgee mbugal mi dana ñëw gannaaw ëllëg jot suñu borom nattu ko bañ a indi mbugal ma ñu di ko reetaan ba xajatu fa mu ne nay génn dëkk bi daal di dem dugg ci benn bato suñu borom nattu tempête yi ñëw maanaam ngelaw lu am doole li jaxase géej gi bëgg a suuxal bato bi benn xibre bu ci nekkoon maanaam fóorey chrétien dina nasaraan ne dafa am jaam buy daw sangam mu waral gaal gi bëgg a këpp munoo xam kan la nan ko tegoo bant ku mu dal ci moom ñu xam ne moom la ñu sóob ko ci géej gi ndax ñu mucc bant bi dal ci yonent yàlla Yunus ñu daal di koy sóob ci géej gi jën wi
ne ko tandeex wan na tëdd ba ca suuf su géej gi mu boole lëndamaayu guddi gi lëndamaayu géej gi ak lëndamaayu biiru jën bi mu dal ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin dellu ci boromam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour wane ne fa mu demoon ci xasratul qudsi ca pays suñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne qaaba qawsayni la mel ni mbindeef mu yàlla bind ma su fa dem gënu la jege yàlla fii Yunus tuddee yàlla naan ci biir suufu géej gi ci guddi gi fi mu waxee la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin loolu la jubloon fi mu naan laa tufadluni ala Yunus ibni Mata bu leen ma gënal bu leen ma fab teg ci kaw Yunus ibni Mata maanaam arada bihi nafyal jihati anillahi dafa bëgg a wane ne yàlla amul béréb fépp a yem ci moom ni mu amewul temps la amewul béréb boo xamee ne nag Yunus suñu borom nattoo na ko loolu nattu la bu mu feeñal ngir jàngal nit ñi ak ngir moom it xëcc ko ba mu jege ko gën koo xam boo gisee ñu naan yonent sàngam dafa ragal ñi xamul ñoo ko wax ñaan yonent yàlla Musaa ko ragal la woon ndax bi mu reyee nit ki tañ ne ko innal malaa ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inna laka mina naasihina dawal mu daw ak ba mu sànnee yet bi mu nekk jaan ji gëdd ko mu daw ak biñ ko yónnee ci Firawna te mu naan inni qataltu minhum nafsan fa axaafu an yaqtuluni rayoon naa fa bu ma demee dañ may rey yooyu yëpp ñu jàpp ne Muusaa ku ragaloon la déedéet dafa xam yàlla ndax suñu borom day manifester maanaam day feeñu jaam bi ci façon wu nekk te mën na koo feeñoo loo xam ne kàttanam du ca àgg mu manqué fa mu ko tegoon mu nekk ci moom bàkkaar ndax xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabiina du doon bàkkaar ci ñeneen nit ñi waaye ci yonent day daal di doon lu ñu mën a tuddee bàkkaar def te mooy nattale juum def loo xam ne bokkul ak li gënal yàlla waaye def nga la nga mën lépp ngir def li gën waaye nag du caa gën muy lu mooy loo xam ne ak mooy la wala lu naqar yàlla la loolu ñoom yonent yëpp àgg nañ ci maqaama moomu amul kenn ko ci manqué lu day ne bën bënu pusa waaye nag loolu lépp teewul wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin tilka rusulu faddalnaa ba'dahum ala ba'din suñu borom tabaraka wa taala moom ci boppam moo wax ne daraja yi yonent yi ëppalante ne leen fab na ñii teg ci kaw daraja yi ñii yonent yi téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni lañu ñi ñu yónni ak ñi ñu yónniwul yonent bu ñu yónniwul mooy ko xam ne suñu borom muri na kiiraay yi dox diggante moom ba mu xam boromam di ko jaamu ci xaqi lam ko mën a jaamoo ci lam man ci wet ci yëg ci ragal ci màggal ci fonk ci jaamu ci jox ko sa lépp waaye kenn yónniwule ci mbindeef yi ngir benn sabab bu tax yàlla yónniwule ci mbindeef yi wala ngant lu tax yónniwule ci mbindeef yi ki mu def noonu nag ba noppi yónni ko nag moom lañ tuddee mursal kooku mooy rasul ñooñu lim bi mooy ñi neeñu ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñii ne ñetti téeméer ak fukk ak ñeent xam Ibrahima ba mu nekkee xale bu tuuti wa laqad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu ba mu nekkee xale bu tuuti la fa dogub yonent àgg la dogom àgg na fa ba bi nga xamee ne judd na te ñu nëbb ko ci xunt mi génn lu dul ca guddi bi mu guddee ji bi mu génnee ci guddi gi gis biddew yi xamoon na ne moom bi muy xale bu tuuti mën a gula wax gis na ne am na borom te kooku mooy suñu borom xamagul na mele du caagi ni ci lenn lu manque ci leeru xolam wala lu manque ci xam-xam waaye ci ni mu nekkee xaleel la mu gis biddew bi ne xanaa kii mooy sama borom biddew bi suux mu ne kuy suux du suñu borom gis weer bi ne kii moo ëpp kon kii mooy suñu borom weer bi suux mu ne man daal kuy suux daal waxuma ci dara jant bi fenk mu ne kii nag a gën a rëy kii mooy suñu borom tabaraka wa taala jant bi soo mu ne suñu borom daal yàlla nag ma yërëm gindi ma tàqale maag lépp lu dul yow encore yàlla yi ci des yëpp laaj leen ko ba xam mu ngi ni gàddu simiñ wi laaj leen ko yow daal ñu rus yaa Ibrahima xam nga ne suñu yàlla yi mënu la wax nag mooy uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi yéen a ñàkk fayda kon ku mënul wax mënul dara ngeen ko jaamu xale su ndaw suñu borom ci boppam dem ba ne Ibrahima kon xaritam la xam ngeen ni ko kon ci ulul azmi la bokk ñi gën a dogu dëgg ci yonent yi juróom yooyu Ibrahima ngoog gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Ibrahima ngoog Ibrahima ko ci topp Moussa alayhi salaatu wa salaam Moussa mbiram xam ngeen ko waxtu mu jógee ci kër yonent yàlla Shuayb fa mu doon sàmmee kër yonent yàlla Shuayb may ko doomam mu fa jógee di dellu si jubloo mu nga jógee Madiana waaye jëmul Misra jëmul Égypte ndax fa la reye woon nit ka te xeet bi mu bokk muy banu Israël Xibt yi
dañ leen def istidaaf dañ leen di persécuté maanaam daal dañ leen di noggatu daal di leen boddi kon te noonu Moussa ànd soxnaam rek soxna si wasin sedd bi metti amul safara amul ku reewli kii amul ku ko sang amul dara waaye loolu yëpp teewul Moussa mook mu nekkoon ci biir dëkk bi ñu toppatoo ko ba dara du manqué moom lay male gannaaw moom jigéen ji moom liw na suñu borom azza wa jalla feeñu ko ca congal ba mu seen garab yu naat ci xur wi nga yéeg ci montagne bi ba wàcc garab yu naat waaye garab yi mu mel ne tàkk-tàkk lu foor lu am doole ngi ciy tàkk waaye lekkul benn xob lekkul benn bant lekkul dara bi mu ko séenee mu ne inni anastu naaran la'alli aatikum minha bi xabarin bi mu ne awajidu ala naari hudan bi mu ne awaatikum bi shihabi xabasin la'allakum tastaluna maa ngi dem seeti lu leer lële xëy na danaa fa jële xabaar bu wér man la ma jële fa safara bu ma ñëwee taalal leen ngeen jaaru sedd bi metti na Moussa alayhi salaam di gën a sëq di gën a yéeme Moussa gëdd ba suñ boroom su miloo ko dàll yi Moussa gëdd ba suñ boroom ne ko innani ana allahu la ilaha illa ana fa'buduni man maay sa boroom amul benn buur bu dul man na nga ma jaamu Moussa gëdd ba agsi suñu borom xamal ko ne ko tànn naa la ci jaam ñi bi risalati wa bi kalaam yi yow yaay kenn ki nga xam ne yow rek laay waxal maanaam gannaaw Muhammad su santaane yow laa tànn itam yaa war a jaarale nit ñi yoonu jub fi Moussa taxaw buñ fa taxawaloon téeméeri ponkal ñëpp seey Moussa amul dara lu soppi ko ci moom dul karaw gi daal di weex ba jaaw Moussa taxaw waxanteeg suñu borom tabaraka wa taala dama bëgg nga boole maag Haaruna sama rak wala sama mag wala maa yu werante nañ ci li gën a wér li gën a dëgër daal ci wax yi li gën a moo di rakkam la ndax man sama lamiñ dafa taq te rayoon naa fa nit bu ma àndeeg Haaruna nag mu gën ma dëgëral Moussa lu tax mu wax loolu Moussa ni ko ulama yi waxee jaam muy waxanteeg boromam lu foor la ci moom maqaam mu kawe la ci moom Moussa bëgg a yàggal diggante waxtaanam ak boromam ñaareel bi mu ragal gi mu ragal suñu borom ak façon yi feeñu yi muy feeñoo jaam bi di ko nattu te mu ragal fu mu ko nattoo dara manqué ci njàmbaaram wala ci wóoloom loolu tax mu ñaan ñu boole ko Aaroona suñu borom itam ngir dëgëral xolam ngir tàmmal ko muñ ak fit ak song loo xam ne lii luy lore la mu sànni loo ko yet bi ngir won ko ne itam sama kàttan fu nekk la nekk Firawna li mu lay bañ li mu bari kàttan li mu bari mbooloo ak li mu soxor li mu bon sama kàttan moo ko gën a jege yow mi Moussa sànni yet bi mu nekk jaan ji gëdd ko Seydina Moussa wane gannaaw suñu borom ne ko aqbil wala taxfi innaka mina laaminiina dugalal sa loxo ci sa jiba mu dugal loxoom ci jibaam génne ko mu leer ba mel na jant bi kenn mënul xippi mu ne ko ñaari kawti fa ngoog yu ma la jox nga dëgërloo ko dem ca Firawna mel na rek tey foo xam ne da nga fekk buur bi gën a foor ci réew mi nga dem ne ko waccal li nga nekk mu ne fit la laaj Moussa amul yox-yoxi amul teewantal li mu dund ci àdduna lépp noon bu mu daaneel beneen noon taxaw Moussa bi mu labalee Firawna ci kattanu suñu boroom Iwaj ibnu Anaq ngi fi ci légendaire yi naaw Iwaj ibnu Anaq Xaaruuna ak ñi ko daan wax lu ñaaw loolu le naan Moussa loolu le la ba tax suñu boroom def ba muy sangu ca dex ga bi mu summee yéreem yépp doj wam ko tegoon bi mu sangoo bay génn bëgg koo xam sol daj wa daw muy topp daj wa di ko dóor naan ko taxawal ngir banu Israila ak tukki ñi nga xam ne ñoo ko jiñoon loolu le ñu xool ko xam ne loolu le amul ci moom nee ñu nag fi ñu ko yégal ci ulul azmi mooy fi nga xamee ne Firawna topp na ko ci bi ñu xonqalee buntu kër yi ñi ànd ak Firawna te ñu waroon a ñëw rey si ñi ànd ak Moussa
ñu walbati xonq-xonq bi féetale ko buntu kër yi ñee te ñëw rendi leen ba noppi wa innahum lanaa la ghaa'izuna wa inna la jami'un hadiruna te Firawna jóg nag décidé ci rendi Moussa ak ñi mu àndal ñëpp di leen topp bañ agsi ci al bahrul ahmar mer rouge Firawna wër leen gaaw ci seen gannaaw mënuñoo dellu gannaaw mënuñoo jëm ci kanam ndax géej gaa ngi fi ñu ne falammaa tara al jamaa'aani qaala ashaabu Moussa inna la mudrakuuna ñun de ñii daañ jot nañ ñu ba noppi Moussa ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini ni mu wóoloo yàlla ak ngëm gi mu am dëgër gi mu am ba nit ñëpp yox yi ne daañu ñu jàpp mu ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini suñu borom a ngi ànd ak man te dañ ma jaarale yoon te xamagul lu ciy xew waaye wóolu na rek yàlla diggante boobu lañ koy yégale ci ulul asmi suñu borom soog ko digal ne ko dóoral géej gi mu dóor mu kii def yoon yooyu le Moussa mooy ñaareelu bi kon gannaaw Ibrahima Isa xam ngeen mbiram dogoom àggoon na ci amul woon dara ci àdduna mbatt bi mu daan naane ci ndox bi mu daan fekk ci àll bi la amoon benn xeer bu mu daan jeganaayoo ak peñ bu mu daan peñee boppam mu dox ba gis nit kuy peñee boppam loxoom mu sànni peñ ba dem ba gis nit koo xam ne mu ngi jeganaayoo loxoom mu sànni xeer ba dem ba gis nit koo xam ne ñaari loxoom lay ase di naan ci mar mi mu sànni mbatt ma moomatul dara ci àdduna di taxawaalu di waar nit ñi di leen xamal ne alal dafa sax ci xol ngëm yàlla sax ci xol te ñaar ñu wuutee ne safara ak ndox mënuñoo bekk lenn ndab di leen wax ne way woomal yi duñ dugg mukk ci malakutu samawaat yi feeg gëleem jaarul ci bën bënu pusa Moussa nekk nit koo xam ne moomul dara ci àdduna ngir dogu rek dellu ci yàlla xam ngeen ni Moussa daanaka genn wàllu nit genn wàllu malaayika la bu ñu nettalee cosaanam ni mu doxe ba fi mu àgg ak ni mu mel ñetti at moom la nekk yonent ci àdduna bi di waare fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna musu cee moom dara amul kër amul soxna amul doom amul dara lu ñu àndoon ak moom Moussa lu Isa loolu moo tax mu bokk ci ulul asmi ku leen juróomeel Nuux yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam moom itam bu ñu ko waxee ngeen xam ne bokk na ci ñi gën a dogu ci yonent yi ba bokk ci ulul asmi Nuux dañ ko daan dóor ba wat ko sànni defe ne dee na su guddee ba ngelaw lu sedd li upp ko mu jógaat dañ ko daan tiim ak